li nag lu doy waar la bokk ci yi nga xam ne Cour des comptes ñoo ko génne ci seen rapport lu ñeel personnel yu état bi ci période 2015-2018 Cour des comptes génne ci lu doy waar ci li ñeel daal wàllum fonction publique ndax kat daal ñoom foofu wax nañ ni am na ci agent yu bari yoo xam ne ñenn ñi ñu ngi leen enregistré kon di leen fay ñuy am payoor te ñoom nee ñu avant 2002 la ñu gën a adduna waaye li ci gën a doy waar mooy am na ki juróom-ñeenti agent yoo xam ne moom 2012 la ñu judd 2012 maanaam daal kon ñetti at la ñu am tàmbalee fayeeku ci fonction publique am itam 269 yoo xam ne ñu ngi judd année 3000 l'an 3000 maanaam loo xam ne ñëwagul am itam lu toll ci benn agent boo xam ne mi ngi judd 4978 maanaam daal lu ñu ak seegut maanaam daal atum ñeenti junneeg juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett xam ngeen loolu ak seegut ndax ñun ñu ngi ci 2000 et quelque am yeneen ñett ñoo xam ne ñu ngi judd 8831 maanaam ñoom atum juróom-ñetti junneeg juróom-ñett téeméer ak fanweer ak benn maanaam daal ñii ñëpp kon ñu xayma ko ñu nekk ci lim bu takk ñu di leen fay ñuy fayeeku ci fonction publique waaye itam ba tey waa Cour des comptes bokk na ci li ñu gis itam mu gën a dee waar mooy ci ñooñee am na ki ñu bari ñoo xam ne ñoo bokk même aw tur bokk sant bokk même lieu de naissance fu ñu juddoo am itam lu toll ci ñoo xam itam ñoom ñoo bokk numéro carte d'identité nationale am ñoo xam ne ñoo bokk numéro immatricule maanaam am na 2930 agents yoo xam ne ñoo bokk même tur bokk même sant bokk itam même fu ñu juddoo waaye itam am na 7125 agents yoo xam ne ñoom ñoo bokk même numéro carte d'identité am na itam toll ci 8487 agents yoo xam ne ñoo bokk même matricule maanaam daal numéro yi ñuy fayee ko yii nag nekk yu doy waar yoo xam ne Cour des comptes ñoo ko daal di génne tey jii waa Libération fësal ko mu nekk lu doy waar mel na sax ci ay jamono ba mu feeñee ñi nga xam ne kon ñoo yor waa direction des soldes kon wax nañ ne daal jot nañoo kon jokkoo ak ministère de la santé ak bu justice kon ngir bind leen ay leetar ngir daal mbir yi ñu daal di koy réglé nga xam ne daal ba daal nee ñu dem na ba 14 novembre 2019 ci lañu nag proposé daal ministère yi daal wax leen ne kon il faut kon ñu pexe balaa 2020 li ñu daal di koy jeexal maanaam daal ñoo xam ne dañuy fayeeku ci at moo xam ne bi ñu juddoo bi ñu tàmbalee fayeeku mutul ñetti at am ñoo xam ne at yi ñu leen joxe sax ne moom lañ judd at moomu ñëwagul Cour des comptes ñoo ko daal di xamle mu nekk lu doy waar ñeneen mi nga am ci période 2015 2018